auzu billah bismillah barke borom tuuba hamdan liman amara bidduaai ala kitaabihi sifaa'ulaa'i bi qawlihi ibaadihi ad'uuni ila kalaamihi iza da'aani saddid lisaani nawwir janaani safir amaani wasid baraa'i. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di ziyaare di jiitati nuyu ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal lool te gën koo wéral yéene ji mu am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi suñu borom defal ko tawfeex ba mu mottali lépp. noonu lañ koy ñaanalee suñu kilifa gi di Serigne Saliou Lo mi fi nekkal Serigne Mor Habsa Lo yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. noonu lañ koy ñaanalee Serigne Mouhamadou Lo campement ak soxna Khady Lo Jurbel ak mboolem njabootu Serigne Mor Habsa Lo gépp bàyyiwuñu kenn. ñu del si waat tey ci seen émission jotaayu Cheikh Mor Habsa Lo ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Abdou Lo général ñu ci ñëw ak yéen ci fukki fan ak juróom yu ne incha allah. mbokk yi mu mel ni suñu jotaay bi weesu ñu ngi toll woon ci bi Serigne Touba jugee Mbàkke Kajoor 1884 dem Mbàkke Bawal jóge Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam mel ni foofu la ñu tolloon mel ni ñu tolloon ci bi sëñ bi di sañ ci Touba kon foofu la ñuy sofee tàmbale suñu kàddu rek balaa lor rek ñu gën a leeral ni li tax ñuy gën a xuus ci histoire yoonu murit. Serigne Mor Habsa Lo daa bokk ci fondateur yoonu murit. munoo waxtaane sëñ Mor Habsa te waxtaane woo cosaanal yoonu murit wala bokk njëlbéenu yoonu murit. loolu mooy sababu léeg-léeg ñuy taxaw di bëgg a leeral yu baree bari ci histoire yoonu murit. waaye Sëñ Tuubaa yi mbiram ak mbiri Cheikh Mor dafa jaxasoo lool ndax ñoom ñaar seen ànd daa yàgg te lu ci bari baatin da koo lal te ngir nga mën a comprendre liñ lay nettali ci Serigne Mor Habsa Lo faaw nga mën a xam lenn ci Serigne Touba. loolu mooy sababu ñuy jukki lu baree bari ci histoire yoonu murit di ko boole histoire bi ndax lépp yoonu murit la dara génn ci yoonu murit ndax Serigne Mor Habsa ginnaaw ci fondateur la bokk rek kon dara génn ci yoonu murit incha allah. kon bismillah ñu tàmbali waxtaan wi yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex ba ñu defee ko ni mu ko bëggee. Serigne Touba wax naa leen mi ngi jógee Mbàkke Kajoor 1884 dem Mbàkke Bawal am fa ñaari at 84 85 ba 86 mu sanc Daaru Salaam 86 87 88 mu sanc Touba. kon day mel ni Mbàkke Bawal ak Daaru Salaam fenn bu ci nekk Serigne Touba ñaari at la fa am. 1888 la sanc Touba. ci atum ama hasasin jàpp wasasin maanaam atum 1305 jàpp 1306. atum 1306 ca tabaski ga bu tabaski ga amee juróomi fan Serigne Touba dafa jóge Daaru Salaam te bi muy dem tàgguwu kenn ci mbokk yam fa nekkoon ak taalibe yi. loolu nag demoon na ba jur ak jaaxle ci magi taalibe yi ngir bëgg a xam fu sëriñ bi ne te xamuñu ko. wax na ni diir boobu mu dem ba bi ñu koy gisaat ñu ngi toll ci fukki fan ak juróom ndax ñu ngi ko gis ci première muharram maanaam benn fanu baraxlu ci lañ ko fekk ci dëkk bu sell bi di Touba. waaye magi taalibe bi ñu toogee ab biir gisuñu ko ay fan gisuñu ko dañ daal di takku nag àndandoo ñu dañ koy wëri ndax booba li wër Daaru Salaam maanaam fii Touba nekk ak li ko wër yëpp ab àll la woon bu lëndëm këriis boo xamante ni ay garab képp ñoo fi nekkoon ay rabi àll nekk ci biir àll bi.
waxuma la guddi waaye bëccëg rek kenn ñemewut ak génn mel yow kase dugg ci àll bi kenn mësu koo ñeme faaw ñaaram ñett ñu ànd te danañ yor lu leen di aar maanaam arme mag ñooñu bi ñuy waxtaanee ba déggoo ni dañuy seeti sëriñ bi dañoo jug wut seeni ngàndaay ñi yor ay fetal ñi yor ay jeesi ñi yor ay yat kenn ku nekk xool loo yor ngir mën a sàmm seen bopp ndax boobu dañoo jug ngir ni danañ gis sëñ bi te boobu xamuñu fu sëñ bi ne ñooñu mooy ñii may bëgg a lim sëriñ Mamar Jalla Yaabe sëriñ Njoon Ka sëriñ Adama Sall sëriñ Malamin Njaay sëriñ Ahmadou Gay Mbaabu sëriñ Mamar Buso sëriñ Masamba Buso sëriñ ma Yaasin Ummi sëriñ Ahmadou Maxtaar Jeng sëriñ Maxtaar Pend Jeng sëriñ Abdourahman Lo sëriñ Amadou Ajara sëriñ Omar Soose sëriñ Mamar Mbay Ngol sëriñ Ibrahima Jeey ak sëriñ Mor Absa Lo ñi xam nañ leen ci ñi nga xamante ni ñoo takk woon ni jug ni dañuy seeti sëriñ bi ñu jugee nag di seeti sëriñ bi ñu duggee àll bi rek ab diggante bu gàtt lañu dox dajeek benn rëbb boo xamante ni mi ngi tudd Boobu Ja bi ñu dajeek moom ci àll bi ñu nuyoo moom laaj ko ñu ko ñu ne dafa am ku ñuy seet te xamuñu fu mu nekk ginnaaw yow ci biir àll bi nga jóge ñu la laaj ba xam ndax gisoo fi ki ñuy seet daal koy wax ni sëñ bi mel maanaam ni sëñ bi melokaanoo ni mu baaxoon melokaanoo jox ko ay tegtal ci sëñ bi daal ci gàttal Boobu Ja ne leen man de ñu may tolloo xurwee seen naa lu toog ci ak garab luy nduru nit daal nag jegewuma ko waaye seen naa fa luy nduru nit daal leen foofu rek seen naa fa luy nduru nit daal di ànd ak ñoom dem ba jub ko daal leen koy joxal ni leen maganee ñoom mag ñi bi ñu ko gisee xam ni kee mooy sëñ bi daal ni xam ni sëñ baa ngi ne ñu ne ko baax na jërëjëf moom la ñu wër bi ñu dikkee ba jege ko daal di toog ci kanamam ci wetam sëriñ Abdourahman Lo moo jiite woon jotaay boobu ndax mooy seen magum murit te moo leen gënoon a miin sëriñ bi ci zahir ndax dafa yàgg ak sëriñ Touba ci daal di Mamour Anta Sali la nekkoon ba pare moo leen njëkk a jébbalu ñoom ñi àndoon ñoo ci njëkk a jox boppam sëriñ Touba ginnaaw bi yoon mi si sox moo tax biñ jigee nekk ci sëriñ bi moom moo doon wax sëriñ bi ni leen xanaa jaaxle woon ngeen ci man de sëriñ Abdourahman ni ko waaw Mbàkke jaaxle woon nañ ci yow de moo tax sax ñu jóg ñu lan la xool ba xam foo nekk sëriñ bi ni leen waaw noo ngi si jàmm de waaw noo ngi si jàmm de dafa am bërëb bu ñu suñu borom wanoon moom lañ doon wër ba yegsi ci tey daan ni leen dama bëgg nag ngeen defaral ma fi ab dalluwaay maanaam li sëñ bi jubloo wax mooy kër loolu la leen sëñ bi jubloo wax xam ni ñoom ñooy murit yi nga xamante ni ci ñiñ xam ñoo gor Tuuba waaye lu jiitu loolu sëñ bi ñu ngi ko fekk mbal bi mu doxee ab biir wax nañ ni dafa am fukk yu mu wàññi ni leen yéen yem leen fii loolu mi daal di ànd ak juróom benn wala juróom ñaari bi ma àndee ak ñoom ba ci fii jumaa ji nekk tey foofu mu nekkul kër Serigne Touba lii nag waxtu guddi la bu ñu egsee foofu ñoom dañoo dànn sëñ bi toog ak ñoom sëñ bi fanaan foofu ak ñoom bi ñu fa fanaanee ba bët set wax na ne ci fajar gi sax am nañ yor ak jur romb fa may leen ci meew mi sëñ bi jox leen digal ñu jëfandikoo ko ñu demee sëñ bi laaj na leen la xam ngeen ñi ñan la ñu ne ko déedéet mu ni leen ñooñu de ay addu kalpe lan
fanaan gi ñu fanaanoog ñun moo tax suñu borom jéggal leen mboolem luñ mas a def loolay sababu seen meew moomu ñu yoroon leew leen moo tax ma jox leen digal ngeen naan ginnaaw bët setee nag sëñ bi laaj na leen kenn ku ci nekk loo gis ci guddi gi ñoom ñuy wax di wax ba ñu egsee ci Serigne Mor Absa Lo def ni ko moom ci ñu fanaanoog moom ci guddi gi Sëñ Tuubaa njëkk a fanaanee fii ci suuf si di Tuubaa Sëñ Mor Absa Lo moom ci ñam fa fanaanoo loolu ci la bokk maanaam ñu fa bokkoon ak Sëriñ Tuubaa fanaan ci la bokk sëñ bi laaj ko moom Sëñ Mor Absa mu ne ko man de gis naa ak leer fa xëy ca kaw asamaan sa dugg ci barab bii ñu nekk ba jeex fi tàkk daan di koy gis naa it ay xorondom yu jóge ci yoon yu sor ci yoon yu wuute ñëw fii di këj dugub di ko yóbbu ñu ko it xobi garab gi ñu tiimit gis naa ñu bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax na ne bi Sëñ Mor Absa waxee loolu Sëñ Tuubaa dafa cubb suuf xëpp ko ci gémmiñu Sëñ Mor Absa Lo bi ñu ko Momar sa gis bi xóot na de ndax duñ wàññi sa gis loolu la ko wax ndax duñ wàññi sa gis dañu xakka saa leer googu mooy Tuubaa ñu ko fii mooy Tuubaa suñu borom moo ma ko digoon moom laa doon wër moo doonoon moo li taxoon ma génn Daaru Salaam ga ma newoon di ko wër suñu borom wan na ma ko rek mooy tey jii daani leerug Tuubaa nga gis Momar mooy leer googu nga gis waaye nag xorondom yi ak garab gi laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah yooyu yëpp sëñ bi waxu ko ci dara dañoo daal di tàmbali rek jëfe ndigal li nga xamante ni Sëriñ Tuubaa jox na leen ko te mooy defaral ko fi ab barab booba nag Tuubaa àll la woon boo xamante ni kenn mosu fee dëkk ay garab képp fi nekk ak ay guy loolu képp moo fi nekkoon ñoom fukk ak juróom-ñaar yooyu ñoo góor dëkk bi loolu nag ndigal nag maam gor bi nag ñu ngi ko tàmbalee liggéey ci benn fan ci weeru baraxlu ci atum ama wasasin maanaam 1306 di 1888 premier muharram ci lañ commencé gor dëkk bi ngir fàkk fu ñu mën a defal sëñ bi ab dëkkuwaay gor boobu it diiraan bi liñ koy gor yëpp mi ngi nekk juróom-ñetti weer ci lañ gor dëkk bi ndax booba néew nañ ci doole lool ñoom juróom benn la jàpp juróom-ñaar te booba li fi nekk ci ay garab kenn xamul nu mu toll noonu lañ fi nekk diirub juróom-ñetti weer nekk ci kër gi di gor garab yi ñii di sàkket yi ñii di defar kër gi ak la ci aju ci loolu lañ nekk ñoom ñëpp sëñ bi it toog ci seen wet nekk ci jaamu yàlla bi waaye ñoom ñii ma tudd sànq ñoo gor dëkk bi ñoom ñoo gor Tuubaa kër gi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa dëkke woon muy fii jumaa ji nekk juróom-ñeen fukki meetar la guddee yaatoo tamit juróom-ñeen fukki meetar maanaam kay 90 mètres la guddee yaatoo ko noonu la kër gi tolloon ci jamono jooju bi ñuy yeggal kër gi ak gor beeg yëpp bi ñu koy yeggal ñu ngi yemook weeru saxabaan mooy baraxlu ci ama wasasin ci la gor bi ak kër gi yëpp yegg wax na ni sax avant ñuy tàmbali gor beeg yooyu yëpp Sëñ Tuubaa ci boppam moo jël ab gopp bay ab diggante bu gàtt daat koy jox Sëñ Mor Absa Lo ni ko Momar Absa na yaatu ji nag mooy na si ñëpp laal Sëñ Mor Absa jël gopp boobu bay sëñ bi mu leen joxe dafa daan toog ca penku ba ñoom ñuy war maa sëñ bi li ñu bay yëpp ci sow bi leen jëm di bay Sëñ Mor Absa bay ba kii jox keneen noonu ba ñun ñëpp ñu mat ba liñ bëggoon a bay yëpp ñu bay ko am na ñuy wax ni sax loolu mooy sababu màggug Tuubaa jëm soow ndax maanaam fàkk li ñuy wax fàkk wala loolu ñu ci njëkk def ci soow bi lañ ci ëpp li ci ëpp ci soow bi la jëmoon loolu nag mbiri baatin la
bi kër gi yeggee ci weeru saxabaan ci la nag sëñ bi joxe ndigal ñu dem Daaru Salaam wol ko maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam bu ñu ko woolee maam Cheikh Anta moom ba mu ñëw sëñ Tuubaa dani ko Mbàkke Bawal ak Daaru Salaam ñaata nit ñoo ci jébbul maanaam bi ma nekkee Mbàkke Bawal ak bi ma nekkee Daaru Salaam ñaata nit ñoo ci jébbul maanaam diiram ñeenti at yooyu maam Cheikh Anta def ab xaymaam ni ko juróom-ñeent fukk lan ak juróom-ñeent maanaam ñu jébbaloo Mbàkke Bawal ak ñu jébbaloo Daaru Salaam ñun ñëpp boo leen boolee juróom-ñeent fukki nit lan ak juróom-benn ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent 99 personnes sëñ bi ni ko boo ca bokkee maam Cheikh Anta ni ko su ma ci bokkee muy téeméer sëñ Tuubaa ni ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent boobu rafaatalee naa la ko dëkk bi Daaru Salaam bi may naa la ko daal ni ko man damay sanc sama dëkk bii di Touba ci lan mag ñooñu dem jël bi ñuy sanc dëkk bi nag am na yeneen mag yoo xam te ne fekkiwuñu woon gor bi waaye nag fekke nañ sanc bi maanaam am na ñeneen ñoo xam te ne fekkiwuñu woon gor bi ak def bi ñuy defar kër gi waaye nag bi ñuy sanc kër gi loolu moom mag ñu ci bëree bëri fekk nañ ñoom si Ibrahima Fall si Ibrahima Sarr Ndiaye si Massamba Diop ak ñeneen ñi dul ñoom ñëpp fekk nañ ñu sanc ñoom ñoo doon jël Daaru Salaam jël bagage roñ ko di ko indi Touba ngir ci kër gu yees bi nga xamante ni Serigne Touba sanc na ko fii ci Touba ni ma ko waxee sànq rek ñu ngi doon 1888 ama wasasin premier muharram lañ commencé liggéey bi premier muharram maanaam benn fan ci weeru tamxarit mi ngi yegg ci saabaan maanaam ci weeru baraxlu nga xam ne liggéey bi juróom-ñetti weer la ñu sanc dëkk bi bu ñu sancee dëkk bi Serigne Touba dafay sanc ay daara ñeenti daara la fi sanc daara ji féete ak ndeyjoor maanaam boo taxawee si jumaa ji jublu penku sa wetu ndeyjoor daara ji benn daara mi ngi féete woon sa wetu ndeyjoor foofu Serigne Ibrahima Sarr Njaañ moo nekkoon jawriñ ja daara jooju Serigne Touba jox ko ñetti nit ak moom muy ñeent ndax daara ju nekk ñeenti nit rek ñoo fa nekkoon lu ñu liggéey bi soog a tàmbali Serigne Ibrahima Sarr Njaañ moo féete woon wetu ndeyjoor yor daara ji ak ñetti nit ñi ko sëñ bi booleel sëñ Massamba Diop Sam moo nekkoon wetu càmmoñ boo taxee ci penk bi sa wetu càmmoñ sëñ Massamba Diop Sam moo fa nekkoon moom la sëñ Tuubaa tegoon sampal ko fa daara moom tam jox ko ñetti nit sëñ Abdourahman Lo moo féete woon penku moom tam sëñ bi sampal ko foofu daara jox ko ñetti nit Cheikh Ibrahima Fall moo féete woon soowu moom tam sëñ Tuubaa jox ko fa daara jox ko ñetti nit ñetti dongo yu tërbiya maanaam nii la yoon nii la Touba ñu leen sancee Touba lii mooy njëlbéenu Touba nga xam daara ju nekk jëwriñ jaa fa nekk ak 3 personnes loolu nag daara ju nekk kon day teg leen ñeenti nit ñoo fa nekk nga xam boo xoolee daara yi bi ci nekkoon ñoom ñëpp fukki nit la ak juróom benn teewul nag am na ñeneen ñoo xamante ni ña nga fa woon te Sëriñ Tuubaa boolewu leen ci daara yooyu ñooñu Sëriñ Mor Absa Lo ci la bokk la tax boolewu leen ci nag ñoom loolu sëñ bee ko xam dafa am tamit yeneen liggéey yu leen doon sant ñu koy def ci dëkk bi am ñoo xam ne yeneen liggéey la leen doon sant dañu Sëriñ Tuubaa doon santal boppam ñu koy def waaw waaye ñee moom ñee leen def kenn ku nekk mu am kum la booleel noonu la def kenn ku nekk mu am kum la booleel ci nii te dëkk bi sosoo ñoom mag ñi kenn ku nekk fi di liggéey Sëriñ Mor Absa Lo nag dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo jegoon Sëriñ Tuubaa lool wax nañ ni ci jumaa ji fii nga xam booba kër la sëñ bi tëju na fi xalwatu boo xamante ni moom Sëriñ Mor Absa Lo ñoo tëju woon ci biir fii ci wetu barabu Sëñ Abdou Khadir bi mooy fi teen boobu nekk ci wetu barabu Sëñ Abdou Khadir bi foofu mu nekk Sëñ Tuubaa tëju na fa xalwatu boo xamante ni moom ak Sëñ Mor Absa Lo ñoo fa nekk maanaam sëñ bi ni tëju xalwatu dafa dugg ci biir wax daal di jox ndigal ni nañ fatt bunt bi ndax dañ koo fatt nga xam benn li mburu parenteer bu ndaw lañ fa bàyyi boo xamante ni waxtu ba deesi dafa kubéeru sat la ndox di dugg ak nga bu cere wala dugub suuna
sëñ Tuubaa biir xalwatu boobu wax na ni bokk na ci li mu wax sëñ Mor Absa Lo daf ni ko Momar Xabsa de ñaar rek laal fii sant ni ko taal bii heure su demee bay giim na nga ko xambar mu tàkk daani ko soo waxtu woo gisee ni maa ngi mel ni kuy wàcc der bii ma toog da nga ma xëccaat teg ma ci kaw der bi ni ko ñaar yi képp laal fii sant sëñ Mor Absa loolu dafa nekkee woon bu taal bi demee bay giim maanaam bay fay sëñ Mor Absa da koy xambaat mu tàkkaat sëñ bi daf daan def di julli léeg-léeg ba si yàgg wala muy nekk ci diggante ak boromam day mel ni ku jug si jaare gi di dem loolu la ko sëñ bi santoon moo tax sëñ Mor Absa da ko daan xëccaat ba ci kaw der bi day mel ni ku jug der bi di dem su xam sëñ Mor Absa da koy xëccaat teg ko ci kaw der bi sëñ bi ñu eggale nekk continuer li mu doon def nga xam diiraat niñ fay nekk loolu dafa sëñ Mor Absa doon liggéey ci liñ xam xëy na am na yeneen waaye loolu lañ ci xam fenenteel boobu ndaw boobu mën a wax naa nga wub cere ak kuréel sa ndax ma fi du waxtu bi dee si wax na ne sëñ Tuubaa lu néew la ci daan jëfandikoo nga xam lu ci ëpp sëñ Mor Absa Lo moo ko daan jëfandikoo lii bokk na ci li fi sëñ Tuubaa jaar ak sëriñ Mor Absa Lo ci Touba waaw noonu nga xam ne sëñ Mor Absa noonu la nekki woon sëriñ Touba foofu ci Touba di liggéeyal sëriñ Touba di lépp lu ko sëñ bi digal mu nekk ca ndax it loolu la jaayante woon ak sëriñ bi doo dégg mukk kuy xàndoor ñu ni mamara doo dégg mukk ku nekk ci jigéen ña ñu ni mamara doo dégg mukk tool ba booy na ñu ni mamara ci loolu la ne woon ñett yi la jaayante woon nga xam dafa jaayante woon di nelaw ngir liggéeyal sëñ Touba bi te it kenn du ko gis ci kër jigéen ña te incha allahu taala benn tool bu booy jaare ci moom nga xam jaayante gi la sëñ Mor Absa jaayante woon sëñ Touba ca Mbàkke Kajoor noonu la nekkee ak moom ba ni mu ñëwee Touba gi nga xamante ni fi la amee ngërëm maa ngi kii sax maanaam bi ñu sañcee Touba it jàkk ji nga xamante ni fi la sëñ Touba daan jullee waxtu juróom mooy fii ñuy jullik it foofu moo nekkoon jàkk ji nga xamante ni jumaa ji fi ñu nekk moo nekkoon kër sëñ Touba barabam bii ñu ko denc tey wax na ni moo nekkoon néeg soxna Aminta Lo nga xamante ni diiran bi sëñ Touba nekk foofu fi mu daan jullee waxtu juróom jàkk ji moo nekkoon fi ñu jullik it noonu la dëkk bi mu meloon nga xam benn kër rek moo fi nekkoon ak jàkka ak ay daara loolu rek moo fi nekkoon kon mbokk yi xam naa dañuy taxawandi fi day mel ni wax jaa ngi bëgg a gudd ñu yamandi fii rek ba jotaay yi di ñëw ñu gën a yaatal diggante Serigne Touba ak Serigne Mor Absa Lo seen nekkin ci biir Touba ba ni Serigne Mor Absa amee ngërëm ndax Serigne Mor Absa mi nga amee ngërëm Touba en 1891 la am ngërëm fii ci Touba loolu xam naa suñ émission yi di ñëw danañ ci gën a yaatal ndem soom na yàlla suñu borom kémta lay kàttanu luñ ci xam bu ngeen gisee nag ñu gën a taxaw ci sañcib Touba bi ni ma ko waxee woon te sànq ci samay njëlbeeni kàddu rek histoire ni ma waxtaane si Mor Absa te waxtaane wu sëñ Touba te ginnaaw dañoo jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam ba ñëw Touba te Touba gii sëñ Mor Absa dafay liggéeyal sëñ Touba loo xamante ni yaakaar naa njariñ gi ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët loolu may sababu ñu gën a xóotal ci sëñ Touba ak taxawaay bi ci sëñ Mor Absa taxawoon ndax ñi doon gor Touba sëñ Mor Absa ci la bokk diiraat juróom-ñetti weer yooyu yëpp ñu fi nekkoon di gor dëkk bi ak di defar kër sëñ Touba ji mooy fii jumaa ci nekk ñi ko njëkk doon taxaw di ko defar sëñ Mor Absa Lo ci la bokkoon bi ñu sañ ci dëkk bi ñu doon sañ ci dëkk bi sëñ Mor Absa Lo ci la bokkoon ñi njëkk am ngërëm fii ci Touba sëñ Mor Absa Lo ci la bokk ndax yoonu murid bi mu sosoo ngërëm yu siiw yi nga xamante ni moo wér la ñu bari wéral ci histoire Touba lañ ko amee te mooy seex su mag yëpp ñi nga xamante ne rawatina ñu jébbale woon Mbàkke Kajoor ñu ci bari Touba la leen sëriñ bi gërëmee en 1891 te sëñ Mor Absa Lo dafa bokkoon ci ñooñu loolu yooyu yëpp incha allah suñu jotaay yi di dikk danañ ci gën a indi ay leeral ndéem soom na yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi noo ngi taxawandi foofu
di baalu xàq ñëpp tey baal xàq ñëpp di ñaan yàlla suñu borom boole ñu ak njéggal yal na yàlla defal ñu dégg ak topp lépp lu si jub ñu santee ko yàlla suñu borom lépp lu ci dëngit ñu koy jéggalu tax xam ne xam-xam bi ak gëstu xam-xam bee bëriwut gëstu bi yaatuwut waaye yéene ak ndigal moo ñu dugal ci lii kon ñoo ngi dolli di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ak Serigne Salih Lo suñu borom dolli leen fee yàggal loolu te ñu ànd ko wér ñoo ngi tuubal ñëpp tey jégalu ñëpp seen mbokkum taalibe Cheikh Abdoulaye Général assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu